jërë ngeen jëf mbokk internet Diaspora 221 di amati mbégte contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme jamono ji nag ki ñëw ngi fii ci Nord Foire avec ces deux ñu ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus bi ndax moom suñu borom dénk na ko kurus bi ba nga xamante ni lépp lu mu ci kocc rek suñu borom dina ànd ak moom ci loolu dinañ waxtaan ak moom ci lu yaatu waaye comme dañuy daal di njëkk a toog ak moom nii dinañ fa xam moom mooy kan ci fan la bokk ak suñu borom lan la ko dénk ba tax mu war ko mën a bokk ak jaamu yàlla yi waaye laa ñuy xuus foofu nag dañ koy daal di bàyyi moom Serigne Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus bi mu daal di nuyoo mbokk téléspectateurs yu koy seetaan Cheikh bi ñoo ngi lay ziar. yal na yàlla nangu siyaar. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokki Diaspora 221 di leen di dalal ci kër gi di nuyu murit tijaan xaadir laayeen ba ñi nga xam ne ñu ngi ci jàngu bi ñu ngi leen di nuyu ñu bokk ak réew mi ak ñu bokkut ak réew mi yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Serigne bi comme ni ma la ko waxee tout à l'heure c'est la première fois ñu jàkkaarloo ñu ak yow am na ñoo xamante ni tamit yàgg nañ la gis waaye am na ñoo xamante ni ba tey gisuñ la donc day baax ñu xam kan mooy Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus bi. ñu ngi sant yàlla ci loolu dinañ ci mën a tontu. Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi jaamu yàlla la bu cosaanoo fa Saalum juddu ci kanamu ay waajuram juddu it fekk ay maamam ñëpp nekk ay cheikh ki jur sama waajur bu jigéen cheikh la woon ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bañ cheikhal ko mu xidma ci yoon woowu ba yàlla gërëm lépp la muy sàkk mu am ko ca. ki jur sama waajur bu góor cheikh la ci yoonu cheikh islam alxaaji Ibrahima Niass. yàlla def ko muy seex sama waajur wu góor ki ko jur. waaw cheikh la woon ci yoonu Maulana cheikh al islam alxaaji Ibrahima Niass. kon bete nga sëñ bi. waaw kon mën nañ wax ne sët laa ci ñaari cheikh. cheikh yu wér ci yoon ak ci topp ba mu wér. waaye nag loolu doyul wolof nag day faral di wax ne lépp loo donn dafay dëgër. te nag dañuy faral di wax ne képp ku la tunxoom nga gën ko féetee kaw. waaye loolu doyul ndax man maay doomi diw doyul waaye nag loolu dañ ko romb ñu tukki ci fukki réew ak benn di gëstu ci xam-xam gëstu ba yàlla may ñu dajale mboolem xeetu fànn xam-xam yi ngir dimbalante ci ak jaam yàlla yi kon nag bu ñu wël sëriñ bu ñu rombee Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi kenn dootu ko gis ndax lu ñu donn la lu ñu gëstu la lu ñu xam la comme li géwél yi di faral di wax ne ñun dañoo juddu rek ci kër gi fekk galan bi ci kër gi kon nag ñun suñ lépp dafa yomb fekk nañ lépp yewén waaye comme ni ma la waxee gëstu nañ kon nag ku doon mu dëgër waaye boo jàngee da ngay xam-xam nag tëjuwul ci benn buntu képp ku ko bëgg rek na la yitteel ndax talabul ilmi faridatun sàkku xam-xam yonent sallallahu alayhi wasallam nee na farata la ñun nag gëstu nañ dagg nañ manding yu bëri ngir xam moo tax nag ci wàllu asraar yàlla may ñu ci ñu xam ci bunt yu bëri kon nag di nga gis kuy ñaan du xam ci xel mu nujoon du xam ci xam-xamu bidiw dara du xam ci xam-xamu taabiyan dara du xam ci yoonu ramlu dara du xam ci yoonu asraar dara waaye nag ñun gëstu nañ ba gëstu ci lu ñuul ndax xam-xam xamuma bokk ci sëriñ bi am loo wax léegi nga ne kuy wut sëriñ ba gis Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus bi dootoo gisaat keneen loolu nga wax. ñu ngi sant yàlla ci loolu. waaw yaa ko wax léegi nii. man maa ko wax léegi. ndax yàlla def ne. wa amma bi rahmati rabbika fa haddis. lépp lu ñu leen may ci xiwal na ngeen koy faral di waxtaanee kon nag bokk na ci sant yàlla la in zakartum la azidannakum dañuy sant rek ci xam-xam bi ñu yàlla jox ndax suñ ko baaxeewul jaam yàlla yi ëllëg dafay nekk mbugal. kon nag ngir daw mbugalu yàlla moo tax ñu génn ci télé waaye suñ toogoon sax suñ aajo yi danañ faju buñ toogoon sax nit ñi danañ ñu fekk si. donc mooy li ma doon wax léegi nii ñu dégg na mi même wax ji nga xamante ni moom la sëriñ yépp di wax ku nekk bu toogee rek day bàkk boppam ne kuy ut sëriñ ba ñëw ci man dootoo demati feneen est-ce que da nga bokk ci loowu sëriñ boobu ñu sëriñ yooyu noonu bëgg a ut nit rek ba tax ñuy wax loolu wala li nga wax dafa am foo ko teg. am nañ gàcce ci ñu ñuy tollale ak ñeneen ndax mbiru ñaan yàlla comme baaram yi ni ñu wutee bëri na sëriñ boo xam ne
su waxee nga foog ne Omar bun Khattab moo dekkiwaat wala Seydina Ali moo ñëwaat ci kaw suuf bu jëfee rek nga xeet jëfam bés bu yàlla sàkk da nga gis nit ku tollu bitim réew woo ma jox naa sëñ diw sama alal gisuma ci dara jox naa sëñ diw bloqué na ma man damay faral di wax ne képp ku ma ñaanal amuloo benn satisfaction woowaatal ma delloo la sama alal ma delloo la li nga defoon ci ñaan gi ma delloo war kum mën a doon man ñaan yàlla awma ci ngànt ñaan yàlla ñaan mu nangu laa xam man ndax dafa am waxtu yi ñuy ñaan yàlla mu may ñu ndax doomu aadama bi la góorgóorlu waxtu bu ne mu xam ban bidiw mooy dox nga ñaan ci waxtu woowu noonu waxtu nangu ñaan dafa am bésu nangu ñaan dafa am weeru nangu ñaan dafa am kon nag nit ki soo ko bëggee ñaanal ñaan gi dal ci kawam ala fokk nga xam ci ay mbiram lu leer ba nga xam ne ni nga xamee sa numéro téléphone ba mën ko composé jot la jaam yàlla bi da nga koy dépiécer xam li nekk ci moom soo ko ñaanalee mu gën waaye nag da ngay gis koo xam ne raw xaalam jigéen la nga bu ko ñaanal yàlla jël ay saraxam jox ko góor sarax yooyu noonu du sotti da ngay gis doomu aadama boo xam ne dem na ba ci wàllu tabiyaam ndox la nga war ko ñaanal sànni ci géej nga jël def ci luy tàng kon mbir mi ala fokk ñu tarbiya ko xam ko man daal ñaan yàlla amuma ci ngànt man ñaan mu nangu laa xam ndax yàlla moom moo ñu may jox ñu ne nañ ko ñaan suñ ko ñaanee mu may ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne adduwaawu silaahu mu'minun adduwaawu muxli ibada jullit ñaan mooy yuuram kon nag nañ ñaan yàlla mu may ñu xam nañ ci fu ñuy jaar ba ñaan ko mu may ñu macha allah sëñ bi yaa ngi teg sa bopp ba tey dinañ ci ñëwaat après lan moo tax ñu lay woowee borom kurus bi kurus dañ ci juddu dañu juddu wax naa dañu juddu bokk ci famille boo xam ne famu maar bu tig la suñ kër jigéen góor mag ndaw ñépp sëriñ lañ ndax suñu maam moo ñaan yàlla loolu yàlla yombalal ko loolu kon nag kurus gi lu ko indi mooy ñun suñu nelaw yëpp dañ ko def ci kurus ndax taalibe bu bàyyee kurus rek aajoom yi dootul faju taalibe bu bàyyee kurus dootul mën a ñaanal yàlla kenn man su nit ñi tëddee di nelaw man du ma tëdd di nelaw parce que bu ma nelawee rek damay tolloog ñoom su ma xëyee bëgg leen a wax luñ dégg wax jooju noonu lu dëgër kon nag dafay am waxtu yoo xam ne wax naa la waxtu nangu ñaan la su ci nit ñi tëddee tànn ci nelaw yow jugal nga jël sa kurus nga jaamu yàlla képp koo ci ñaanal ñaan googu noonu day mel ni balu fetal kon nag ñun kurus gi ci la ñuy ñaan ba ñëpp xam ne ñun lépp lu ñaan ci kurus yàlla may ñu ko loolu moo tax kurus gi borom tur wi ñëw ñu ne borom kurus gi bëri na nag ñu koy wuyu. mais am na ñeneen ñuy woote seen bopp tamit borom. waaw ñooñu de bari ngeen de ñuy wax borom kurus bëri na waaye ñi ci ëpp dañuy nelaw ba bët set kurus képp ku lay wax ne mu ngi koy utiliser xool ko ci jëmmam dara ji feeñ. kurus moom mënul feeñ bu loo ci zikkar rek yàlla dana ko feeñal muy leer nekk ci sa jëmm nekk ci sa wax nekk ci sa xol nekk ci sa jëf kon nag képp kuy mbuboo ne borom kurus gi nga ala fokk nag nga yàq sa nelaw comme ni ma koy defee di toog ba soxla yi du ñu mere waaye nag yàlla moo ñu nattoo loolu moo ñu nattoo aajo jaam yi kon nag mënuñoo ñàkk tontu ci aajo jaam yi kon yaay borom kurus bi jox nañ la ko loolu leer na macha allah sëriñ bi comme ni nga ko waxee jamono jii ñëpp a ngi tëju su ma nee ñëpp nag mooy la plupart population bi dañoo tëju ñu am problème nag ubbeeku kenn xamul fan ngay aw ndax sëriñ si bari nañu ñii naxe bari nañu am na ñoo xamante ni ay courtier lañ ci yéen sëriñ yi donc kenn wóolatul kenn est-ce que tey nit ku tëju mu leer ni loo dugg lu ne du sotti bu ñëwee ci yow tey jii dina am lu mu saafaraaw. mbiru tëju li koy indi dafa bari wax naa leen rab dafay tëj buntu doomu aadama bari na koo gis ñu ne dañ ko liggéey fekk rab moo gàllankoor ay mbiram bari na doomu aadama. mais sëriñ bi am na ñu ne rab amul. waa képp ku la wax loolu daf lay nax yàlla def ne wa maa xalaqtu jinni wal insi illaa liya'buduun. rab nag mala la ci biir jinne yi nekk doom ñoom ñoo xam ne dañuy yàqal doomu aadama ci dundam rab nekk na loo xam ne mën na dugg ci sa biir jëmm def ci lu mu ci war a def moo tax jigéen ñi dañ leen di faral di wax ne am na ci waxtu yoo xam ne bu leen ko tànn di ko sangu da ngay gis ku tëdd ba diggu guddi jóg di sangu. boo tàngee nag sëñ bi. waaw da ngay mun nga muñ parce que jaamu yàlla bi dafa am waxtu yoo xam ne waxtu guddi dafa am borom da ngay gis koo xam ne nii dafay sol yenn colka yi te colka yooyu rab yi dañ koo bëgg ci la ñuy profité jaar dugg jigéen ba nga xam ne
lépp lu muy yootu du ko am mu bëgg borom kër du sotti rab topp ay mbiram di nga gis doomu aadama boo xam ne cat moo tëj ay mbiram di nga gis cat ak làmmeñ gàllankoor doomu aadama bi ba nga xam ne fi mu bëgg a yegg du fa mën a yegg di nga gis nit koo xam ne nag dafa xamul lan mooy sarxam di nga gis koo xam ne dafa dajeeg sëriñ boo xam ne xamul ci bidiw dara xamul ci taabiyan doomu aadama dara waaye nag ubbeeku ñun bunt bi ñuy jaar ak doomu aadama ginnaaw bi xamee ne lii moom moo ko gàllankoor am na loo xam ne mën nañ koo liggéey ci wàllu sunguf buñ demee ci wàllu ilmu sajara jëm ba ci wàllu sunguf buñ ci demee am na garab goo xam ne ñu ngi koy wax wës-wësoor mën nañ ñëw ci garab bu njëkk gi jël fa benn reen ñaareel ba ca topp ñu jël fa ñaar ñetteel ba ñett ñeenteel ba ñeent juróomeel ba juróom juróom benneel ba juróom benn juróom ñaareel ba ñu jël fa juróom ñaar nga adat ko nga am ñaar fukk ak juróom ñett tombeek arafu abajadda yi nga xam ne ñoo nekk ci arab nga gis ne loolu noonu képp kuñ ko sang ubbeeku rek yitteel la mën nga ubbeeku daay man waaye nag am na ci yeneen bunt yoo xam ne ñu ngi fay jaar ci alquraanul karim ma faratna fil kitaabi min shay'in alquran amul lu ci amul nit ñi ñooy ñàkk yitte rek waaye ubbeeku képp ku ko bëgg ñëwal ci buntu jàmbu xeebu bi ak ubbeeku boo mën a bëgg moo xam dañ lay sangu mu jëm ci ñeent fukki guddi ngir ubbeeku waaye nag am na yoon wu wér wu ñuy jaar ci wàllu rawxaaniya képp kuñ fa jaaral da nga ubbeeku du nag lu ñuy wax ci télé doonu lu ñuy wax nopp ak nopp waaye nag képp ku wéet ak jàmbu xeebu bi am na bunt boo xam ne buñ fa jaaree ci wàllu ubbeeku nga ubbeeku waaye bu ubbeekoo ba pare est-ce que dina am suivi ndax am na ñoo xam ne dañuy ubbeeku tëjuwaat ku wax ubbeeku da ngay wax kaaraange ubbeeku nag mu ngi mel ni tey nga liggéey sa kër gi ba mu rafet lépp lan fa bëgg nga def ko dem ba benn jamono nga ubbi soo ubbee bunt yi rek ku nekk mën na fa dugg moo tax nag ubbeeku dafay ànd ak kaaraange doomu aadama lépp loo ko jox da nga koy protéger comme président de la république gis ngeen ko am na sécurité ci baatin bëri na ñu koy ñaanal yàlla waaye am na sécurité ci zahir muy garde corps yi ngay gis kon nag ñun suñ sécurité nañ jël kaaraange def ko suñ sécurité jullit dafay am sécurité al wiqaaya xayrun min al ilaaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne fagaru moo gën faju doomu aadama yu bëri nag ci waxtu wu muy baax sëriñ bi du leen xam mukk buñ demee ba ñàkk buntu yi tijjee ko rek dëgg la dañuy am jaaxle ne leen jug dem ci sëriñ bi loolu dëgg la kon nag xoddeeku ca ba nga lakkaleegul wàllu ubbeeku daal kuñ ubbi danañ la aar suñ la aaree man damay faral di wax ne doomu aadama bu ma aar baaraam nit tàllal ko mu jëm ci moom wallahi lazim baaraam boobu noonu ma damm ko nga damm ko képp ku la joxoñ ma aar la baaraam boobu man Cheikh Abdoulaye Thiam ma damm ko ci digg bi man foofu laa toll ci wàllu kaaraange jox nit loo xam ne boo ko sangoo képp ku la mës a liggéey rujooniyee la lañ la jox mu dellu ci kawam jox nit loo xam ne su ko sangoo képp ku la liggéey faatu fa yàllaahu ah wallahi lazim sëñ bi est-ce que faatu jot na ko jar na lu ko ëpp parce que yàlla digle na maanaam buñ la tooñee mën nga fayu kéem nam toll waaw nit nag am na sañ-sañu aar boppam yàlla moo ko daganal yonent bi biñ ko bëggee xañ diineem yàlla daf ko digal mu xare jàkkaarloog ay noonam ba fatxu màkkata taxaw kon nag nit ki bu mu sàggan ci boppam boo sàgganee ba liggéey la kooku yow la nit ki nag na góorgóoru am kaaraange ba képp ku la laal wala mu joxoñ la baaram nga gis baaram booba damm ci digg bi macha allah mu nekk lu am solo sëñ bi nag ñu ñëw ci mbirum boole ñaari nit da ngay gis ñaari nit yu bëgg a bari na nag façon ñaari xarit bi ànd nit dugg seen diggante jëkkër ak jabar bëgg continuer dund ñuy dugg seen diggante ñaari nit yu nekk en relation bëgg sëy des fois seytaane laxasu ki est-ce que tey bu ñu ñëwee fii dinañ ci fekk lu ko saafara. boole man damay faral di wax ne mbiru boole ambassadeur laa ci. boole ñaari nit kese man damay faral di wax ne diggante bu ma boole boromam dañ koy topp comme ni xaj di toppee boromam am na loo xam ne dañ koy liggéey ci alxuraan jox la ko nga def ko ci butéel bu weex nga def ci meewu bay wala meewu nag nga gas ba mu xóot nga suul ko nga juutal ko da ngay gis ne doomu aadama boobu noonu su mee bu wayee rek àdduna am tukki na dem na ba ci jigéen ñi sax am na loo xam ne suñu leen ko joxee duñu am wijji dañ la koy jox nga def ko sa kanam ànd ak sa jëkkër ba ilaa yawmi diin sëñ bi loolu tul xam beneen jigéen sëñ bi jigéen ñi dinañ ci fees de jigéen juñ ko defal
ba ilaa yawmi diin sa borom kër du xam beneen jigéen góor guñ ko defal ba ilaa yawmi diin sa jabar dootul xam beneen góor loolu nag ñu ngi koy wax dofloo sa jëkkër beneen bi ñu tuddee ko dofloo sa jabar. waaw mbiru talsam la lañ cay boole bëri na noog dama ko gëstu wallahi lazim dama ci xam lu bëree bëri. am na ci yoo xam ne su ma ko defee sax yàlla mën na ma cee topp parce que mbiru gàllaaj bu ñuul la kuñ ko def da ngay topp borom topp ko toppin woo xam ne ëllëg yàlla mën na ma cee topp moo tax ci wàllu noog bëri na lu may gëstu di laaj borom bi ndax kii da nga ko bëgg a takk. ndax sa nangam la ndax kii sa patron la ngeen bëgg juboo waaye maa ngi muslu yàlla noobal nit koo xam ne nii daf lay topp nga koy doyadil wala nga koy tuutal moo tax wàllu noob daal damay wax ne man ambassadeur laa ci yoon yi nag bëri na am na ci loo xam ne mën nga jël bëy nga ray ko seet butit yi nga xam ne dañoo kepp ci diggante bi loolu boo ko fasee jox ko xaj loolu noonu boo ko defoon ku nekk sëy sax sëy boobu day tas parce que borom dafay jugee ca la nekkoon topp la. laa budda kon nag mbiru noob. ambassadeur nga. ambassadeur du ma ci door baal bu échec. mais sëñ bi dafa am ñoo xamante ni dañ naan liggéey yooyu en général da ngay dem ba ci biir mu taj bu tojooy tamit ki la noboon ba ànd ak yow ba takk la dalay far bàyyi libéré la est-ce que loolu da nga koy confirmer. dafa am lu ñuy noobee doomu aadama mën na la noob mu jàpp sa jëmm waaye noob da ngay jàpp xol bi nit xol bu baaxee ci jëmm ji lépp baax na xol bi moom soo ko jàppee rek doomu aadama bi léppam paralysé na noob da ngay jàpp xol bi jàpp xel mi jàpp jëmm ji nit di nga jàpp xelam ci noob jàpp jëmm ji waaye nag doo jàpp xol bi moo tax noob dañ koy xam dañ koy tarbiya noob dafa am waxtu am ci bidiw yu ñuy jàppee doomu aadama moo tax ñun luñ ci sànni rek bal boobu du échec man daal xaw ma jaxase loo xam ne ni dafay dañ man lu ma boole rek insha allahu rabbi dafay dëgër te kenn du ci mën dara c'est vrai man ma ñàkk cee dugal sama bopp macha allah sëñ bi ñu attaqué directement ci wàllu papier comme ni ma koy faral di waxee fu mu toll nii jeunes yi ñëpp bëgg a tukki ñëpp dañuy jooy ne Sénégal amul dara ba tax na xale yi ñëpp ngi wër ambassade yi pour génn Sénégal am na ñoo xam ne dañuy génn ba pare bu ñu demee yëpp fu ñu fa yaakaar duñ ko fa fekk duñu am papier bu tax ñu war a liggéey et tout est-ce que tey jii comme ni ma ko taal di waxee rek tout le temps est-ce que ku fi ñëw dina ko fi fekk parce que nag day am sëriñ yoo xamante ni dañuy am honnêteté ne lii mën naa ko am ñoo xamante ni également dañuy am honnêteté soo leen laajee ñu ne la lii mënuma ko est-ce que loolu mën nga ci dara. waaye yoon yu ñu ci jaar bëri na wax naa la ñun alxuraan dañ koy jëfandikoo am na yoon woo xam ne falamaa raynoo waxat xam naa ay déewoon na wa qulnaa li haazaa ilaa malikul karim am na yoon yu ñu ci jaar woo xam ne doomu aadama buñ ko defaral lii dañ lay jox nga takk ci sa ndigg réew moo bëgg a dem danga fay dem jël la des ca saafara ba nga sangee ko picc taxaw ñaan sa soxla ci réew ma nga bëgg a dem réew moomu laa budda danga fay dem am nag leneen loo xam ne dañ koy liggéey ci la ma xam ne jaxatin dañ koy liggéey jël doom ya yabal leen ñu dem biti réew yow nag nga jël ndey ji takk téere bi fii bu yàggee da ngay gis ne rawaxaan bu mag bi dafay am nag yow dem fekk ji doomam yow dañ koy jox GP yi rek ñu sànnil la ko biti réew ñi nga xam ne nag dañu nekk biti réew bëgg kayit am na yoon woo xam ne naafila lay nekk rek naafila lay doon laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin da ngay gis ne yonent yàlla Yunus jën wan na ko nangami at mu nekk ca biir jën ba di zikar tur woowu noonu waaye dafa fu mujj yàlla daf koo génnee ca lam nekkoon am na ci yoon ndax dafa nekkoon ci zulmaaniya ci lëndëm parce que boo nekkee ci biir jën yaa ci lëndëm naafila boobu nag dañ koy def ci lëndëm fay suñuy làmp fay lépp su jóot ko su jóot bu yàgg boo xam ne mën nañ ci julli ay waxtu kuñ ko defal kayit rek yitteel la da ngay am kayit laa budda balaa moo mat weer di nga wootewaat photo sa séjour ne mu ngi nii sama téléphone bi yëpp boo toppee galerie bi lépp ay photo séjour la ñu ngi sant yàlla ci loolu du suñ góorgóorlu du ci dara ndimbalu yàlla kese la waaye nag tegtal bu wér dama bëgg sëriñ si yëpp ñu def yitte ngir am tegtal bu wér képp ku ñaanal yàlla mu gis waaye da ngay gis ku jël nit bind jël téere jox ko mu dem tekki gisu ci dara mu weex tàll jox nit saafara jël ndoxu kese jox ko alxuraan xanaa fàccetul kitaab rek soo ko bindee mu ànd ak digal képp koo ko jox bu ko sangoo aajoom war na faju nañ bàyyi xel ci jaamu yàlla yi xam ne ñun lépp luñ leen lebal ci àdduna bii yomal xiyaam dañ koy fay de
yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. sëñ bi ba nit moo gën a neex a defar liggéey mu jàpp. doomu aadama yi ñëpp. mais am na ñoo xamante ni seen rawaan àndut ak rawaanu sëriñ si. waaw des fois nga jox nit ki du gaaw a jàpp des fois nga jox nit ki mu gaaw a jàpp ci nit ki la nit kay setul wala sëriñ si dafa waroon di xool nit ki balaa muy jox. waaw mooy xool bi rek da ngay gëstu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne lépp lu doomu aadama di dugg daf koy gëstu. jabar ji nga bëgg a takk oto bi nga bëgg a jënd kër gi nga bëgg a tabax lépp looy dugg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maqaa ba man istiqaara seen mbir na ngeen ko xool ci istiqaara. bu ñëwaat ne salawaatul istiqaara xaqun yujadu kullu shay dana feeñal bépp mbir. kon nag jaam ñi nañ fonk di istiqaar. nañ fonk di ramlu. nañ fonk di seet. seet lu dagan la. xaraamu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëstu nañ ci ay mbiram Sayyidatuna Xadijatu génn dem ci seetkat bu mag bi ñuy wax Waraqata ibnu Nawfal mu ne ko Yonent bi buy mujj a ñëw kooku noonu mooy nekk sa borom kër kon seet yàgg na fi. kon nag nañ gëstu suñ mbir. nañu gën a listixaar. nañ listixaar. xam suñ mbir. buñ ko xamee nag képp ku ñaanal. dafay yomb lool. macha allah macha allah ñu ñëw ci avant dernière question bi sëñ bi ñu ngi gis ne coow li day bari léegi ci Sénégal jàppante yu fii xëccoo yu fii ba ci rayante est-ce que li fay coow moo ngi fi. coow dañ koy fay. fay laa wax de sëñ bi. coow dañ koy fay wolof day faral di wax ne mbàmm du ray weer parfois nga dégg fi problème bu rëy fu muy mujj ci nettali rek lay mujj damay faral di wax ne audit bi ko fi Macky Sall commencé dama toog ak benn kilifa goo xam ne daf ma daan dimbale ci wàllu xam-xam yàlla ko yàlla yërëm te yéexe ñu mu ne ma problème bi audit yi dëgg-dëgg fi muy mujj du mujj fenn man ko lu tax mu ne ma ñu néew leen ci yoon. parce que dafa bëri ñoo xam ne aaya bii ma la jox nii. boole naa ko xeer bu ndaw bi nga wan ko tudd laal sa bëñ doomu aadama boobu noonu du dugg kaso. mu ne ma kon audit yi fu muy mujj ma ne ko fenn. kon nag Sénégal coow lu fi jóg mun nañ koo fay ba mu mel ni ndox mu sedd guy am na ci loo xam ne buñ ko defee ci bopp bay gas ba mu xool ñu suul ko wax jooju kenn dootu ko wax maanaam buntu fay coow yi daal bëri na yàlla may nañu ci coow lu rëy lu nekk rek ñëwal fii man ma garanti la tooñal Macky Sall tooñal ku la neex. ñëwal fëgg bunt ci jàmm bi yaa garanti lépp. tooñal ku la neex ñëwal ma garanti la ndax man dama bëgg a nekk yërmaande yàlla nag moom mooy rahmaani rahim kon nag ñun ñooy xalifatu yàlla ci kaw suuf kon nag suñu yërëmee rek yàlla daf ñuy gërëm. ah mais sëñ bi il faut nga préciser ne gars yi bu kenn tooñ parce que boo waxee lii rek di nga am ñoo xamante ni dinañ dem tooñ ñi ñëw nga garanti. jubluwul ci doomu aadama yi tooñ waaye dañu bëgg a nekk di bunt yërmaande. waaw yàlla sax dañ koy tooñ di ko jéggalu. kon nag. képp ku am jafe-jafe bu nu mel mu nekk nattu ñëw ci yow nañ la ñaanal nga génn ci loolu te ñu ngi ñaan yàlla nga tuub ko soo ko tuubee rek mbir yi jeex tàkk. loolu laa bëggoon déglu surtout tuub bi sëñ bi nag ñu ñëw ci wàllum actualité xam naa fa la ñuy tëjee muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ni sëriñ yëpp wax nañ ci sëriñ yëpp wax nañ ci ñii dañuy wax am na ñu naan tandus la parce que bu ñuy waxee ba pare waxaatuñu. am ñoo xamante ni ñoom bëgguñ cee wax dañoo maanu ci wàllum Coupe d'Afrique parce que depuis Coupe d'Afrique de Coupe d'Afrique Sénégal jëlu ko ñu yaakaar ni duñ ko jël ba tey yow sëñ bi lan nga wax ci loolu. man li dinañ jël coupe bi wala duñ ko jël. li may wax ci début bi dinañ jël coupe bi wala taala axlam yàlla rek moo ko xam waaye nag ñun. ñeme woo cee wax. waxuma ne ñemewuma cee wax waaye ñun dañuy gëstu rek lépp lu ñuy wax dañ koy gëstu ba mu leer ñu naaññi ñu wax ko. ba tey gëstoo ko. man maa ngi gëstu. mbir yi sotteegul waaye maa ngi jiital ñaan yàlla ndax Mawlana Cheikh Islam Al Ibrahim day wax ne amul benn mbindeef bu am sañ-sañu dem ci magasinu yàlla yi tibb jox ko la neex. Ibrahima mi mu wax ne mooy xaritam ñaan rek la ko def Yonent sallallahu alayhi wasallam ñaan lay def. maa ngi ñaan te di rafet jortu ci damay ñaan teg ci bés bu yàlla sàkk heure bu Sénégal di football maa ngi def ay sarax yu ci war. sarax yooyu nag ku ñu ci fekk dimbale ñu. ndam li yàlla mën nañu koo jox mën nañoo jox ñu sulli suñ premier trophée te loolu nag man ci ñaan yàlla rek laa ko lonk kon nag ñun ñëpp nañ ànd ñu ñaan yàlla te bàyyi yàqante bi su ko Aliou Cissé gagné du baax bu ko Augustin gagné du baax nañ génn ci loolu ñu ñaan yàlla Coupe d'Afrique bi passé nit ñëw na ba ci man nekk Aliou Cissé gagné du sama njëriñ proposé ma mën a ko mukk mu proposé ñeneen ñu gëm weddi yàlla ñu def lañ def yàlla ànd ak ñoom jaay leen ca lañ def waaye daal ñun ñëpp nañ àndandoor ñu ñaan yàlla ñun ñëpp nañ àndandoor yaakaaroon nga quart de finale bi ñu gagné ko
buñ ko defee séntu naa lu gën a kawe loolu jàmm bi day rafet njort ci yàlla rek. maa ngi séntu ñu yëkkati trophée bi indi ko ci réew mi nañ ñaan yàlla suñ ñaanee yàlla danañ ci jot incha allah rabbi. sëñ bi ñun nag bu dee askan wi da la ñaan nga liste xaar coupe bi nag. dinañ ci gëstu yi nag pareegut ndax li ci kanam raw ay bët yéen a ngi yor numéro bi. waxtu wu ne mën nañu woote waxtu wu ne mën nañ tàllal micro. ñu janoog askan bi wax leen lu ñu ci yàlla wan waaye daal ñu ngi gëstu. te ñu ngi rafet njort ca la ñuy gëstu. yàlla may ñu ci ndam ba bépp sarax bu ci tukkee rek. ñu baaxee ko askan bi yëpp incha allah. wax ji yaakaar naa leer na doo jël risque wax loo xamante ni gisoo ko te du nekkul ci yow c'est très important nii la rek. bëgg nit rek warul tax nga jàkkaarloog écran rek di wax la ba wax loo mënut c'est très important cheikh bi waxtaan bi day xon na lool waaye dinañ fi ñëwaat ndax dinañ la woo laaj la liste xaar bi ci coupe d'Afrique bi fan la mujjee loolu rek moo ñu nar a indiwaat fii ci yow yaakaar naa leeral nga wàllu ubbeeku wax nga ci fan nga bokk wax nga ci kaaraange wax nga boole ñaari nit wax nga tamit également ci wàllum papier ak fay coow ci nuñ ko tëjee nag mooy wàllu coupe d'Afrique bi waaye dama nga doon tàggatoo waaye foog ñu wax ci bant bi sëñ bi bant bi boobu ba léegi bu may commencé ba tey dama kaa gis que tey xaw ma pour lan la. waaw bant bi du bant rek. kayit lañ bind lépp alxuraanul karim la def ci liñ ci war a def yëpp mu nekk bant boo xam ne day fal buur di folli buur. nekk bant boo xam ne day xeex di def lépp. moom doxkatu mission la. tey am na lu ñu ciy jàng joxoñ la ko rek yàlla tere mun na yàq lu bari ci sa dund. te yàlla buñ ko joxoñ kenn. képp kuñ ko joxoñ rek yàlla yiw li ci nekk ci yiw bëri na dana fal buur dana folli buur dana ubbi wërsëg dana xeex ak doomu aadama xeex nag mënul ñàkk sëriñ léeg-léeg ñu tooñ la nga am loo wane ki sa bopp. kon nag yet bi li ci nekk bëri na xam naa ne dañuy bàyyi ba beneen émission. ñu gën koo tijji. mu gën a leer mu gën a yaatu incha allah macha allah mu nekkoon Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus bi. nekk fii ci Nord Foire Apix 2 numéro téléphone bi nekk noonu tout au long de l'émission 77 229 19 70 Cheikh bi dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo émission bi neexoon na ndax doyalu ma ci yow. waaye nag dinañ ñëwaat incha allah ñu gën a yaatal ci yeneen pàcc. incha allah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon. damay faral di wax ne kenn du nekk ci tefes. di woy wu këpp gaal Sénégal benn bopp la kenn du ko xaar ñaar kon nag yal na yàlla def jàmm ci réew mi lépp lu ñuy sàkku yal nañu ko yàlla may salaamaaleykum wa rahmatulah